ndafa wala ñeexum nen réew mi dañ koo bokk te dañuy laabirante démb conseil woon naa la pour nga bëgg président Ousmane Sonko tey nag beneen conseil dama koy joxe mu neex ak mu naqari waaw gis naa ne premier ministre bi am na problème mu nommé ko jàpp naa nag mbokk Adji Sarr ak ñi koy xeexal ñëpp combat bii seen combat la war a doon am leen fulla am fayda li ngeen daj ci coalition bi ak parti bi diggante daaw ak ren amul benn responsable bu ko ci daj kon war ngeen a mën a fexe ba Adji Sarr ñi doon premier ministre ndax keroog bi président Ousmane Sonko di déclaré candidat moom ngeen génnee solal ko lu vert ginnaaw bu ngeen ko defee premier ministre ba pare ngeen préparé ko def ko seen candidat ci élection 2024 yi parce que ndafa moom du bokk moom muy neex muy naqari ndafa du bokk parce que mënta bokk te yaakaar naa ne amu leen leader boo xamante si nii bu mat la boo xam ne wër na Sénégal wër adduna leader bi ngeen ci am Adji Sarr la tudd kon war ngeen koo mën a def premier ministre taxaw ko jéem ko def candidat 2024 parce que yaakaar naa ne bu ngeen ko defut du ngeen am candidat parce que ñi ci des ñëpp daanaka amuñu benn fayda ay transhumants yu réew yu ñàkk fayda yu xamadi rek ngeen yore loolu mooy sama xalaat dégg nga maa ngi lay digal. asalaamaaleykum bu fekkee gan nga ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga bësaale cloche bi pour nga bañ a raté benn si vidéo yi ñuy dugal.